barakaatu Cheikh Modou maa ngi lay ziar baax seen waxtaanee ci suba ba tey gisoon naa benn audio fële ca Sonko président sax ci suba mais dara xanaa pour vous faire calmer que ne maanaam ñi monté coup bi sax xam nañ leen léegi ñi doon pexe mi sax xam nañ leen Youssou Ndour la ak Mame Mbaye Niang Youssou Ndour ak Mame Mbaye Niang ñoom ñoo fay ay nit pour di leen jéem a defaloo liggéey bu salte boobu Macky Sall am na ñu ma wax ne moom d'accordu ci sax di nga ko yëgee looloo tax mu ne waa parti ci wax parce que xam na ne loolu fenu yor la bu naaju tàngee mu jeex waaye calmez-vous bu leen may mukk comme ni ma la koy waxee toujours ñu ñàkk fayda yi ñuy am ay preuve ci seen kaw dégg naa ci benn waay boo xam ne xaw na jéggi dayo parce que moom bi ñu wanee photo ndaw si daf ne bu xamoon fu mu ne dina jël bakkanam ak yu mel noonu il faut éviter déclaration yu mel noonu te su jafe-jafe amee li gën rek mooy dal ak teey te foofu lañ toll te lépp alhamdulilah matut 24 heures yàlla leeral na lépp donc sénégalais yëpp xam nañ ne ay sos la plainte du ci am dara du xew ay nit ñu monté seen pellicule la fay seeni journaliste ñoo bëgg ñoo tànqal donc maa ngi leen encouragé bu baax waaye information yi ma la jox garde ko nga suivre rek mooy information yi ñu am ba fi may wax ak yow nii mooy Mame Mbaye Niang ak Youssou Ndour ñoo ne ci ginnaaw waaye nag yàlla baax incha allah kii ak suba wala ginnaaw suba nañ ci mën a am produit gën a leer.